زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. abonneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Solo Mota TV. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. ginnaaw jiital sant yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala bim ñi taw feexalee ci yërmandeem ak ci kàttanam mayoon ñi ñu taxaw fi àjjuma bi yàlla def male waat ñu may ñu ak wér ak kàttan guñ mën a taxawaatee fii ñu ko ci sant moom suñu borom subhanahu wa taala cant gu am fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem ndax xam nañ ne lottu nañ ci jug dox ak suñu tànk ñëw fii te kàttanu suñu borom tëbbuñu kàttanam ndax jamono bi ñu yàlla yi nattoo ñu mën a dox ak suñu tànk yu dëgër am na ku yàlla nattoo mënul loolu kon ñu ngi sant suñu borom ci kàttanu wér gi te di ko ñaan mu may ñu ak wér te lépp na bu ñuy may ak wér it mu fekk ñi sax ci li neex suñu borom subhanahu wa taala waaye bu ñuy may ak kàttanu wér it mu ñuy may ñi lépp loo xamante ni lu mu tere la moom suñu borom mu ñuy kàttanal ba duñ dox jëm ca te duñ gestu lu dul ndigalam yi moom suñu borom subhanahu wa taala may dénk sama bopp te di leen dénk ñi gën a ragal suñu borom bi tabaraka wa taala te gën a topp ay digleem te gën a bàyyi ay tere moom suñu borom bi tabaraka wa taala xam ne doomu aadama mooy li yàlla gën a fonk ci kaw suuf yàlla bindut lu gën a tedd doomu aadama waaye lépp lu mu bind it doomu aadama la ci gën a teral kon doomu aadama bu nekkee ci kaw suuf na xam ne moom li muy niru ku doy di ku tedd la fa suñu borom subhanahu wa taala waaye tedd nga am googu du tax mu yëkkati boppam ba jàpp ne moo gën kenn wala moo gën a kawe kenn gën a kawe ak gën a ko loolu moom ci coobare suñu borom subhanahu wa taala la waaye daal na xam ne moom yàlla defal na ko teraanga joo xamante ni am na fu mu tàmbalee woo am fu mu yem
teraanga ji ñu yàlla defal nag te def ñu ñuy ay doomu aadama lañ ko ci ameel moom mooy suñu borom bi subhaanahu wa taala mooy nangu koo jaamu nangoo topp ay digleem nangoo bàyyi ay tereem. doomu aadama teraanga ji ko yàlla defal dana dem ba gën a yées bàyyi ma wala mu gën a dem ba gën a suufe bàyyi ma la ko waral mooy fàtte na teraanga ji ko yàlla defal ba nekk ci lu mu warta nekk wala topp safaan yi nga xam ne suñu borom da koo tere woon ba gën a dem ba ak dunduk bàyyi ma da koy gën ndax doomu aadama yàlla da koy bind jox ko xel jox ko xol jox ko ay cër jox ko gët yu leer ngir mu xool di xàmmee di ràññee di moytu di topp waaye nag bu demee ba xamatu lan la war a topp ak kan la war a topp ak nan la war a jëf day mujj yem ak bàyyi ma ndax bàyyi ma moom li ko wuteeleeg doomu aadama mooy ñàkk xel moo tax lu muy def du ci am ak ràññee waaye doomu aadama yàlla da koo bind mu am ak ràññee googu nag lam ci góorgóorlu mooy nangoo topp digle suñu borom it nangoo bàyyi tere yi te ñi gën a topp ki nga xam ne moom la yàlla suñu borom subhaanahu wa taala royloo woon muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xamante ni dañu wax ne la njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la tu mu doon lu wér ñi xool ñi koy topp te di ci teg suñu tànk suñu kéemtalaay kàttan xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo def muy royukaay ci ñun ñëpp te yàlla moo ne képp koo xamante ni topp na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam texe da bokk na ci ñiy texe ëllëg yowmal xiyaama waaye nag du topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee yi nga xam ne ay ibaadaat la yooyu moom diglee suñu borom subhaanahu wa taala la loola moom ni ko yàlla digalee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu ko digalee lu mel ni julli yeeg ya ci aaju yooyu moom fardul ayni la yoo xamante ni yàlla moo ko digal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digal ñu ko ñun ñëpp waaye lam ñuy topploo ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jikko yaag melokaan yaag jëflante bu rafet yu mu doon jëflanteeg doomu aadama yi loola ñi ci gën a góorgóorlu xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy référence bu mag bi moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu benn joxañ la amoon benn jommukaay la amoon mooy topp li nga xam ne moom la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom Muhammadun siinatu dunya wa lazatuha bu dee am na benn bànneex bu nekk ci kaw suuf am na lenn lu ñuy bànneexoo ci kaw suuf mooy bëgg gi ñu bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nangu koo topp yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam yi tegtale wut ne da ngay ñëw fekk nit ñi rek di topp am njàngale nga ñëw di dajji di teg ne lii du sunnaas yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet sunnaas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa leer mu jàngale ko ci jàngaleen wu leer mu wax ne lépp lu ma yàlla suñu borom subhanahu wa taala yónni woon jotal naa ko te la ci ëpp ci am njàngale nit bind nañ ko ci mbindin wu leer nit ñi mën koo topp mën koo roy ci ay jikko lépp damay wax ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ci gën mooy ñu xool dem na jàngale woon ci ay jikko ci ay melokaan yu rafet ñu topp ko ci toppin woowu moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax topp googu mooy tax ñi am texek àddina am texek alaaxira waaye it nit ki buy topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne day roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku war a am ñeewantu la ci doomu aadama yépp waaye ku war a am yërmaande la ci doomu aadama yépp waaye ku mën a jéggale lay mën a doon it waaye ku mën a jëllale lay mën a doon nit mën na laa def la gën a métti mën na laa wax la gën a métti mën naa jëflanteeg yow melokaan wa gën a ñaaw waaye nag yow nga jëflanteeg moom jëflante wa gën a rafet ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon sil man qataak yow ku la dog na nga ko jokk yow kon yaakaar naa ki la digal na la bu lay nit dalaa dog ba jëflanteeg yow jëflante wu ñaaw nga jokk ko kooka ku ko roy da nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy ñi gën a rafet jikko moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nañuy gën a bàyyi xel ci li yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ci ay jikko ci ñu jëflante suñu biir su comportement yi nga xam ne ab jullit war na koo am loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko nan la nit ki war a jëflanteeg moroomam nan la war a laabiiree moroomam bu moroomam wàccee aw yoon nan la war a def ba delloosi ko bañ koo inkaar bañ koo weddi loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngale mu yaatu moomu bokk na ci liñ ci war a roy mooy xam nan lañu nasiha ci diine xam nan lañu laabiiree doomu aadama bu wàccee aw yoon xam nit ki bu amee njuumte ci digganteem ak boromam nan lañ ko war a dellusee bokk na ci lañ war a gën a mën a nafaraat
bëri na nag léegi loo xamante ni ay inkaar yu bari da nga koy gis di weddi ak di soosale nit ñi ak di wax ne ku def nangam da ngaa dem kër ak sofaan ba da ngaa texee di te buñ waxee nga ne sukkandikuti na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ko jàngale woon na xam yonente bi jàngale na lu baree bare waaye yaakaar naa doomu aadama bu wàcc aw yoon wala mu def lenn loo xamante ni dafa wuuteeg li nga déggee ne moom la suñu borom subhanahu wa taala jàngale la war ci yow mi nga xam ne da ngay woote wa sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga delloo si ko andiwaat ko xamal ko lan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale bu fekkee lu mu réere woon la xëy na yàlla mën naa dogal mu dellu si waat bu fekkee lu mu xamoon la te xëy na nam ko déggee woon baaxut it nga leeral ko dégg-déggin waaye du caage ne mooy di jël kii di dóor ci kaw kii wala ku def di ëllëg yowmal xiyaam yàlla dana la yóbbu safara wala ñoom waa diw ñiy def nangam lañu dem safara loolu moom waliyaasu billahi taala bokk ci li nga xam ne noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xajoo woon ak ñëpp ku mën a doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xajoo woon na leen kon njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo noonu bi ci topp li ñu war a gën a roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko yooyu mooy di mën a suturaalante suñu biir mooy li gën a tumuranke suñu réew mi fi mu toll nii nit ñi xam ki lu baax ci doomu aadama lu fésal ko xam ci aw nit ab safaan fésal ko moo leen ko gënal fuuf ñi xam ci nit ki lu baax di ko fésal boo xoolee li ñuy ëpp li ñuy fésal ci doomu aadama bi mooy njuumte yi mi def te léeg-léeg mu def ay rafet yoo xamante ni mënoon nga koo fésal jullit ñi roy ko xam ne nii jëf ju baax la joyes war a roy la ñi roy ko waaye déedéet dañ koy teg na ne jaxaar doomu aadama bi def njuumte ñu mën koo fésal mooy man satarahu llahu fi dunia satarallahu al axira ku suturaal sa mbokkum jullit ëllëg yowmal qiyaam yàlla suturaal la sutura soosu moom dañ koo jël teg ko ne te soo xoolee ñi ëpp ñi xaw yi suturaal doomu aadama yi koo ci laaj danaan na ab jullit laa maa ngi julli nangam laa tudd maa ngi def li yàlla santaane waaye nag la mu gën a man ci ay jëfam soo xoolee mooy xaw yi suturaal doomu aadama lu ëpp a def mooy doomu aadama bi def njuumte ci digganteem ak suñu borom subhanahu wa taala loola moom njuumte la lu am ci digganteem ak yàlla te moom mu mën a wéet jéggalu ko suñu borom subhanahu wa taala jéggal ko yow nga waroon koo suturaal sa mbokkum jullit ci njuumte loola yow la nga waroon a def mooy andiwaat ko sax dellu siwaat ko xamal ko ne ko lii njuumte la pour boo tuubee dellu sa kanam sa borom subhanahu wa taala yàlla jéggal la ko waaye la ngay xanti woo mooy xam naa ko njuumte yim def fésal ko léegi nga fésal ko yow lan lay apporter sa dund yow doomu aadama bii xaawi suturaas doomu aadama ndax njuumte lim def yow lan la yokk sa dund lu dul yokk la ay bàkkaar te amaana doomu aadama bi njuumte lim def ci digganteem ak borom la moom jéggalul na ko suñu borom doon ab jéggalaa ko jéggal ko yow nga mën koo teg ci pénc diw moo def nangam ci njuumte ñëpp di ko jot nga xam ne loolu ku ko mën a jot nga koy jàllale ci kàddu boobu yow bàkkaar boobu da nga koy continuer di ko am ba kilaa yow mi diin ndax fu lu baax fu safaan booba ngay feesal ci lu baax ku nit ki yem bàkkaar bi mun lay gën a dollee koo jëm si yow doomu aadama bi mën naa def bàkkaar bi nga yanu ko yow di ko lagar-lagare ak moom te lu mënoon a ñàkk sa dund la te léegi gi ñëpp a ko gis li gën a fes suñu pénc li gën a fes ci yii ñuy jëfandikoo suñu téléphone yi li ci ëpp mooy xaawinte sutura waxante lu ñaaw jëfante lu ñaaw te kuñ ci laaj danaan jullit laa kan ngay roy sallallahu alayhi wa sallam nuñ koy royee kon mooy waxante lu ñaaw ndax mooy jëflante lu ñaaw ndax mooy weerante wala mooy ŋàññante wala déet doomu aadama pour boo nit defee am njuumte nga fésal ko na la leer yàlla nag bis dana ñëw sa njuumte yàlla dana ko fésal ba ñëpp gis ko te gis ngeen yërmaande suñu borom subhanahu wa taala yàlla mënoon naa def suñu njuumte yi ñuy def kenn ku nekk boo defee njuumte mu def ko màndarga moo xamante ni sa jëmm yow ku la gis xam ne da ngaa juum sa diggante suñu borom waaye dalaa suturaal ba pare tegal la ci na la yow su lii nga def nii kat njuumte la tuubal ñëw dellu si ci man ma jéggal la te di yàkkamti sax nga tuub ba njuumte loola dellu si ci sa kanam sa borom subhanahu wa taala sa moroomam jaam man koo jël ne naa ko fisal ba àddina ñépp xam ne def nga nangam waliyaasu billahi taala te loolu ñépp ko xam day dem ba nit ñi dañuy kenn ku ci nekk da ngay mujj di tiit kan laay am yaakaar wala kan laay wóolu wala kan laa war a jëflanteel loolu la koy waral mooy jikko yu yàqu yi wala ñàkk a njàngal leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
bu ko defee buñ ko tegee ci penc mi kenn ku nekk di wax naan diw nangam la mu def nangam yow yaa ngay jël ci bàkkaar ba rek di teg sa kaw te la waroon mooy ñu suturaalante kon kenn ku nekk ci ñun nay dellu si boppam boo xamee ci nit ab safaan mu doon loo xamante ni xëy na njuumteem la nga war a def sax mooy jéggalul ko yàlla ñaanal ko jéggalul yàlla bu dee bàkkaar bu mu baaxoo di def la yàlla digg ko jéggal waaye gis nga soo xoolee suñu réew mi ñiñ dàq topp mooy ñi nga xam ne ñooy fésal mbon teg doomu aadama yi njuumte doomu aadama yi waaye ñi nga xam ne ñooy nekk ci suñu jëfandikukaay yii di jàngale lu baax ñoo gën a ñeew ñu leen topp waaye ñi gën a topp mooy ñi fésal ak mbon ñi gën a topp mooy ñi nga xam ne ñooy xaawi souffrance doomu aadama yi léegi dem nañ ba am habitude xaaral ma ñëw kaala waliyaasu billahi taala wala kaa bi nu ma demee waliyaasu billahi taala loolu mooy kaay ma wax la lu ma nettali la diw la mu def wala xaaral ma ñëw wax lu du dëgg waaye kat kee lam def man ñii laa ko déggee nàngam te ñun ñëpp koy dund ñun ñëpp koy gis te dañuy continuer di wax ne dañu topp njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu wuutee naa njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi buñ ko royee ci jikko moo tax mag ñi ko royoon ak saxaaba yi dañoo selloon dañoo baaxoon dañoo yiwoon dañoo meloon melokaan yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala digle ñun ñëpp ñoon loola lañu war a teg suñu bët loola lañu war a ndax ab jullit kiñ ko royloo mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale ci njàngale mu leer saxaaba yi topp ko ci mag ñi topp ko jàngale ko ñun ñëpp foofu lañu war a teg suñu tànk ak mbon fu mu mën a yeggee taxul loola yàlla bañoon mu bañ ko mu daganal waaye yàlla digle woon ni tey la ko gën a digle la mu tere woon tey la ko gën a tere te doomu aadama bu ci nekk am na loo def sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala ba ñu kenn ku dul sa diggante ak sa borom kese moom nga bëgg mu xam ko kenn ku ci nekk léeg-léeg nga def njuumte loo xam ne sa diggante ak sa borom kese waaye kenn ku ci nekk bu yàlla defoon ak projecteur fii di wane li nga def ci njuumte dana doy waar ci ñun lépp kon sutura suusu yàlla dox suñu diggante ñun ñëpp nañu suturaalante nañuy yéenante aw yiw nañuy jëflante aw yiw te jëmmi yàlla rek tax di am jikko yu rafet di xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko roy di bañ a ñaaw njort ci ab jullit bu jullit defee la gën a ñaaw rafetal njort ci moom xam ne doomu aadama la te yàlla moo ne képp ku ma bind ci yéen da nga juum waaye ka gën ci yéen mooy ki xam ne bu juumee dana dellu si ci man di ma jéggalu kon nañuy bari lu ñuy jéggalu yàlla suñuy njuumte ku def ab safaan nga xam ko nga maanu ca te ñaanal ko jéggalu yàlla boo ko mënee laabiire la gën mooy nga dellu si ko laabiire ko ba safaan boobu du ko def dañuy moytandiku rek dama ne fekkle naa yi am lii te ñun ñëpp di ko jëflante suñu téléphone ci lépp dañuy moytandiku loolu ndax loolu yóbbu aw yiwu doomu aadama rek la waliyaasu billah yàlla doole ñoo suturaal yàlla defoon ñu ay jikko yu rafet yàlla meloon ñu melo nga xam ne moom la bëgg ab jullit mel ko yàlla nañu suñu borom bokk subhanahu wa taala bokk melal li ñuy def ci ay njuumte suñu diggante ak suñu borom yàlla nañu ko yàlla jéggal li ñuy def ci njuumte suñu diggante ak suñu borom yàlla nañu yàlla bokk jéggal yàlla doole ñoo xiir ci boppam te yàlla doole ñoo dëgëral te yàlla def ñu dëgg jullit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانه زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانه aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Solo Mota TV.